bi ñu jugee ci sëñ Sidi jaadu na ñu ñëw ci suñu xarit suñu sëriñ suñu conseiller di sëñ Amsatou ku ne xam na ne sëñ Amsatou dara ñoru ko lu may digle ak njàngalem Cheikhul Khadim dara ñoru ko lu may alxuraanul karim ak yoon bi nga xam ne moom la ko bàyyam bu tedd boobu di sëriñ Abdoul Ahad Mbacké ak sëriñ Saliou Mbacké te ku ne xam na li mu def ci moom kon tànk yi nga xam ne moom la ñu ñëwee fii tànku taalibe la tànku xarit la tànku nit la koo xam ne saa suñu jàkkaarlook moom dañuy gën a jox pas-pas ci liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy def ci réew mi di ko def di ko jaayante jublu ci jëfe kàddu sëñ boobu nga xam ne wax na ñëpp ne faw ñu taxaw ci dagg jéng yi ku ne xam na it ne sëñ Amsa yoon bi muy teg mooy yoonu siraatal mustaqim nde li muy def ci gone yi ci wàllum njàngum alxuraan ku ne gis na ko di dellu di feddali suñu kóllëre ak moom di ko dénk suñu bopp di sàkku mu ñaanal réew mi nde xam nañu ne nit ku dëggu la nit ku jege suñu borom la te xam nañu ne bu ñaanalee réew mi ci barke baayam bu tedd boobu suñu borom dina def dal dina def tawfeex dina def xéewal ci réew mi kon yàlla nañu ko suñu borom joxal kàttan mu yàgg fi lool te ànd ak wér sëriñ Sidi yàgg fi lool it te ànd ak wér di ñaan suñu borom kii di sëriñ Muntaxa nga xam ne moom la ñuy xoolee Xaadimu Rasuul mu bàyyi ko fi jox ko kàttan moom it mu yàgg fi lool te ànd ak wér ci barke bis bu tedd bii daal ñu ngi ñaan suñu borom faj aajo yëpp te yokk dal ci réew mi. xëy na dinañ ci gën a xuus da nga wax ci col mais loolu dafa romb sëñ Abdoul Ahad dafa dem ba ci njàngalem sëñ bi parce que bu dee wàllug defar wàllug économie wàllu infrastructure wàllu développement loolu sëñ bu mag bi ci boppam moo njëkk a tracé yoon wi kon sëñ Abdoul Ahad defut lu dul jaar ci yoon woowu nga xam ne bàyyam ju tedd ja daf ko tënk te it muy modèle de développement moo tax may wax ne faw nit ñi xam ne li ñuy dem di ko wuti mu ngi ci réew mi mag ñu baax ñi bind nañu ko mag ñu baax ñi jàngale nañu ko amul benn modèle de développement bu mën a romb la sëñ bi bind ci Matlabul Fawzayni kon jaadu na ñu xam ne la ñuy wuti mu ngi ci suñu biir daf noo jege lool waaye ñoom mag ñooñu ci mel ni sëñ Abdoul Ahad jëfewul kàddu yooyu ñuy wax ne bu sëgg yombee far jafe parce que moom xamoon na ne lii war a mun a def développement Touba xoolal mbedd yi kañ lañ ko tracé kañ xoolal tey université bii ñuy wax kañ la ko xadd moom kañ la ko dagg ak kañ la ñu commencé université bi mu nekk ci xolu Touba xam nga kooku c'est un visionnaire alors moo tax may dellu ci di wax ne jaadu na ñu xam ne njàngale mag ñi mi ngi ci réew mi kon liy defar réew mi soriwuñu wax nga léegi ci wàllu colk xam nga tey ci wàllu colin murit bi dafa dem ba dindi li ñuy wax décomplexé c'est-à-dire tey aéroport Los Angeles boo gisee ab murit mu solu nga xam ne kii ab murit la du solu beneen solu boo xam ne dañuy jàpp ne kii solu keneen la mais da ngay gis ne kii solu murit la alors loolu yëpp dafa bokk ci njàngalem ne nit da ngay xam sa bopp ngir gëm sa bopp kon bu ñuy woote gëm sa bopp faaw nit ñi xam ne waru doon lu ñuy wax rek c'est-à-dire comportement la jëfin la war a doon te bir nañu ne ñun
bu nit ñi doxalee noonu bu nit ñi xamee seen bopp d'abord ba noppi gën seen bopp li dal suñu réew yi duñu dal parce que damay wax saa su ne mag ñu baax ñi bu ñu dellu siwaatoon tey ñun bari na ci ñun ñuy defaraat seen toogaay parce que bu ñu nee Sénégal ñu ne bokk na ci ñaar fukki réew ak juróom yi gën a ndóol ci àdduna bokk na ci réew yi gën a dellu ginnaaw ci àdduna bokk nañu réew yi gën di tàllal loxo ci àdduna bokk nañ ci réew yi gën di dimbali ci àdduna bokk nañ ci réew yi ëpp njublang ci àdduna parce que mooy njuuj njaaj mooy corruption mag ñi jàngaluñ loolu bàyyiwuñ fi loolu muy ñoom ña magi diine yi ci réew mi yëpp ku ci nekk wanoon nañ ñu yoon wa ñu mën a def ku fàttaliku Cheikhul Khadim ci li ñu ñuy nettali ca njaareem fexe woon na ba am li ñuy wax autonomie lépp lu mu soxlaloon boppam ñagoon na ko ba ci biir kër ga lépp ba ci wuude bay defar dàllam fexe woon na ba ñag boppam ba lépp lu mu soxla mu koy defal boppam suñu delluwaatoon ci njàngale moomu lépp lu ñu soxla ci réew mi doomi réew mi di ko defal seen bopp duñu dem di wuti duñu dem di importer ji duñu dem di jëggaani dañuy yem ñun ci li ñu moom dëgg la wala du dëgg kon mooy li ma wax sànq rek nañu dellu ci njàngale mag ñi parce que li mën a soppi Sénégal li mën a transformer Sénégal mu ngi ci suñu loxo waaye dafa mel ni dañu koy sàggane wala dafa mel ni dañu ko bàyyiwut xel waaye kilifa yu mel ni sëñ Amsa soo toogee ak ñoom saa su ne ca yoon woowu lañu lay delloo ci njàngale yooyu lañu lay fàttali kon nañu ñaan suñu borom ci màggaayu bis bi ci tolluwaayu bis bi ñu ciy fàttaliku sëñ Abdoul Ahad Mbacké yàlla na suñu borom def jàmm def dal def tawféex def taysiir si réew mi jërëjëf.